balla ngi way kawoon daaruloo sin Seex Rama murid sadiq ba bu ko ñu ngi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ci ndigal Serigne Fadil Lo moom Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou ci kilifteefu Serigne Khadim Lo xalifa Serigne Cheikh Mbacké Lo mbokk yi Serigne Baye Cheikh Lo Bichri ak rakkam Serigne Khadim Lo ak Mame Bàcci ñoom mbégte di leen yëgal waaye tam di leen fàttali yaa kawo ci bésub ñaan bésub sant waaye tam bésub fàttaliku seen maam ju baax ja Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou di bésu xasida bi nu baaxoo amal at mu jot ci fàttaliku waaye tam di ci ñaanal seen maam Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou ak mboolem way daw ren nu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ci atum 2025 Serigne Baye Cheikh Lo Bichri mi ngi ci woo képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadur rasulullah di ci woo itam mboolem njabootu Serigne Touba seen Bamba Khadimu Rasul gi yëpp rawatina ñu bokkal Cheikh Massamba Mbacké di ci woo itam mboolem njabootu Serigne Hamsatou Lo Ngabou gi mboolem njabootu Serigne Modou Lo Issa mboolem njabootu Serigne Modou Lo Dagana Serigne Abdourahmane Lo waaye itam di ci woo mboolem tund yi nga xamante ne bi ñoo wër Ngabou tund yi ci mel ne Daaru Naim Dara Dagga la Daaru Xafuur Saate waaye itam di ko fàttali bu baax a baax mboolem daayira yi nekk tund yooyu daayira wu ci mel ni Miftahul Munal Wusul Xalaayul Fadail Taawanu alal birri wa taqwa daayira Islaahu Daarayni soppay Serigne Modou Lo daayira Kanzul Muhtadin ak mboolem daayira ci di ci woo itam mboolem jànkati alxuraan ak jànkati xasida yi di sakku ci ñoom nu jàng alxuraan ak ay xasaayid jagleel ko seen maam ju baax ja Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou ak mboolem njabootam gi jiitu waaye itam di ci soñu waa Ngabou di leen wax ni bis bi seenu bis la yéen a ko mën a jagal programme bi bu ñu xëyee 9h 10h dañ fa amal njàngum alxuraanul karim ak ay xasaayid salatu ala nabi istighfar li ko yéene ki ñu jagleel bis bi di Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou 14h daañu bernde bu ñu demee ba fukki waxtu ak juróom-ñaar maanaam ginnaaw takkusaan daañu commencé programme bi bis bi nag moo ko tuddee xaritam soppeem Serigne Modou Lo Ngabou dara jaale ko aji Mariam Thiaré bu demee ba 20h Serigne Mbacké Lo dafa waxtaan wu am solo jaarale ko tim ci ab thème bu am solo jàngkat yi jàng ca bés ba bokk na ci Serigne Yandi Gueye Serigne Abdoulahad Koundoul Serigne Mbaye Mukarram Serigne Jili Dramé itam dafa jàng Mame Balla Baye Fall dafa jàng Baye Cheikh Xasida Ngaye itam dafa jàng waaye itam Serigne Saliou fas yéene fanaane guddi gi ba fajar incha allah Serigne Fadil Lo daal di ñaan daal di yeewee mbooloo kon mbokk yi bés ba ngokk di bés bi Baye Cheikh Lo Bichri di amal at mu jot di ci ñaanal waaye itam di ci fàttaliku maam ju baax ja Serigne Cheikh Rama Lo Ngabou ak mboolem way dawlu yi ren mu jàpp ko samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ci atum 2025 Serigne Baye Cheikh Lo Bichri moo leen di ñaanal ñu fekk ko ak jàmm detal ko képp ku ca teew mu si tax ak àddina ak tëj alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh balla ngi way kawoon daaruloo sin Seex Rama murid sadiq ba ibnu baram jala bambilo Cheikh Ibrahim murid sadiq ba